jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp seen page Khombole Link ci Facebook di ñu topp aussi ci chaîne YouTube bu Khombole Link ñuy am mbégte bu baax a baax dikk ak yéen ci programme bu am solo di émission boo xamante ni képp ku ko dégg di yëngu ci wàllu njaay ak jënd dina la amal njariñ muy sama njaay nag defe naa ni buñ ko waxee rek mooy kuy jaay di wut lu mu cay am moo tax wante loolu may ñu rek ñu ñëw fi nga xamante ni mooy ci marché central bu Khombole seet si ku ñuy woowee Monty mu fas yéene wax ak ñun ci ay jaar-jaaram ba li ko indi ci métier njaay mi ak njaay mi ndax mi ngi ciy gis boppam laata loolu dañ ko nuyu bàyyi ko mu ñëw ak mbokk internet koy topp ci Khombole Link wante di ko déglu ci web rajo bu Khombole Link aussi Monty ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga ñëw ak mbokk yi nga xam ne ñu lay bàyyi xel ci Khombole ak li ko. waaw salaamaaleykum Khombole Link maa ngi leen di nuyu di rafetlu maanaam initiative bi di leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla parce que li ngeen def nii lépp ci développement la bokk wax dëgg yàlla maanaam macha allah daal mention spéciale ak yéen quoi. mën nañ xam jaar-jaar yi ci tënk rek ci njàng meek mu yem ak njàngum daara meek ak daw jàng. non daw jàng nag non xam nga ñun yàlla dafa dogal yàlla moo ñu bindee maanaam dañoo nekk ñoo xam ne ni dañoo teel a am jot moo waral bu ñu demee ba xam ne carrément ni yàlla mayu na ci njàng mi dara ñu nañ ko ci dara bu leen jugee ñu génn ci ba âge nekk xale bu ndaw génn tumranke maanaam mu nekk lu métti ñu koy affronté bon ku bëgg mbir dara bu satisfaire suñuy parents quoi loolu moo waral ñu teel a génn bàyyi njàng mi tamit njàng mi bi ñu ko bàyyi rëccuwuñ ko parce que yàlla mi ngi suturaal ñu ngi sant yàlla parce que wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ni ñu ko war a faj ki nga xam ne mooy suñu wàllu njaboot suñu wàllu parents yëpp ñu ngi koy faj kon côté boobu ñun rëccuwuñ ñu bàyyi jàng quoi ci jaar bi nag bon Monty benn waay la boo xam ne nit la koo xam ne Khombole la dëkk Khombole la Monty nga tudd non man Mamadou Niang la mais sama turandoo dañuy wax Monty mu dem ba lang ci doon ba ma woowee Mamadou Niang dama am problème parce que tàmm ma ko dama mën naa wuy sax mais day jafe la ci yónnee xaalis nga jël non Mamadou Niang laa jëlee wéef moom laa jëlee Orange Money parce que moo ne sama carte d'identité ñooñu dañ may fay après moom xam naa publicité waaw c'est ça noonu la demee léegi nag Monty nekk benn jeune boo xam ne nii wax dëgg yàlla dafa teel a gëm boppam boo gisee fii ni ma ne nii gëm sa bopp laa ko tuddee parce que gis nga fi ma nekk nii garab yi gars yi nekk nii toog bon ma nekk jeune boo xam ne nag maa ngi juddoo Ngànjoon dëkk fii màggee fi yaroo samay parents nekk fi ma teel a génn mën naa dama teel a génn ñafe dëkk Afrique amul benn dëkk boo xam ne nga ko leen ko teg ñoo sama waaw loolu moom leer na ma àñ limal ñu ci ñetti dëkk bon man dama toog fii nekk Khombole sama benn xarit nekk Bamako ni ma ñëwal Bamako boo ñëwee Bamako day dox ma dem Colobane jënd samay bagage dem Bamako ma dem Bamako bu neex ma dem Burkina bu ma demee Burkina maa ngi nekk Bogo Dioulasso bi ma jógee Bogo Dioulasso ma dem Togo bi ma jógee Togo ma dem Bénin maa ngi nekkoon benn koñ bu ñuy wax Jonke bi ma jógee Bénin mu dugg Nigéria maa ngi nekkoon Calabar ca port ba bi ma jógee Calabar ma daal di bëtt dugg Cameroun maa ngi nekkoon Yaoundé bi ma jógee Yaoundé laa dugg Libreville def naa ko mën na dama xam ne ñafe maanaam yàgg naa ko def parce que sama sang la moom ñëw ma ci ku yàlla bi ñëw ma la ci mais yàlla nag mooy maye ñu ngi sant yàlla nag quoi amuñu lu ñu gaañ mais ñu ngi am soxla di ko génn boobu noonu bi ñu koy tudd maanaam suñu borom da wax ne maanaam génn dafa am ñaari façon boo génnee mën nga am xam-xam waaye mën nga am alal ji nag wax dëgg yàlla soxla ko sax mais xam-xam moo ñu gën a jël parce que alal ni ñu ko amee xam nañ ko ñi nit amee xaalis xam nañ ko xëy sababu dem wuti yàlla mooy maye ku mu maye rek ñu jël ci génn boobu it ñu jëlee ci loo xam ne nii lu ñu gën a dolli la suñu at gën ñoo jàngal lu bëri ñu retourné au bercané ñëw fi nga xam ne fi leen def ñuy Khombole ñu toog fi gëm suñu bopp xam ne Khombole amul lu dul liggéey waaj dem fi rek suñu njaboot loolu moo ñu gën a ko bëgg sañse moo tax nga tànn fa di jaay mayo yooyu di ko jaay wala lan moo la non Monty bëgg sañse Monty moom ku ko xam boo nee Monty rek man ñi ma xam te dëkk Khombole moom bu dee bëgg sañse moom du question bëgg sañse nit da ngay bëgg lu baax man bu may xëy di liggéey day mel ni liggéey bi day mel ni koy voyage parce que man loolu laa gën mais tamit nag bëgg naa lu baax ba tax na sama gars yi toog ni ñëpp ku ci habillé wu maa la jaay su ci habillé wu maa la jaay nga sol lu rafet parce que man ñi may solo noonu laay jaay du ma sol lu baax mu di jaay lu bon ñi may solo mu baax noonu laay jëlee lu baax di ko jaay sama gars yi bëgg lu baax moo waral ma dugg ci aliments yi dóor du lii dong damay téléphone si dama ci yëngu waaw damay yëngu ci business damay dóor téléphone damay dóor ci yëre yi yenn saa yi bu dëgër bi dëkk bi nag kàtt man teg ko dem jël tural bi liggéey ci maçon bi parce que mi ngi sama bopp
loolu am solo ñuy wax mbokku internet yi nga xam ne yéen a ñuy soog a dab seen émission sama Njay macha allah ñu dalal ci ki nga xamante ni mooy Monty dégg ngeen réewu Afrique nga xam ne wër na ko wante gëm boppam a tax mu dellu si bu berkaay ngir rek won aw yoon ndaw ñi nga xam ne topp nañ ci ginnaaw ngir ñu gëm seen bopp dégg ngeen li mu wax lépp loo xamante ni xalaat na ni bu ko jaayee mu lew mën koo muurloo ma nga ca li nga xam mooy njaay nag fii ci Xombol ak ñu dëkk bi ndawee yëngu-yëngu yi bariwul loolu ndax njaay naa ngi wax. waaw non sant dañuy sant quoi dañuy sant parce que nit ki loo yor lu ñuy wax naan bari la barkeel moom loo mën di yor boo ko gëmee su barkeelee rek mën nga cee faj soxla dëkk bi nag bon ñu ngi sant yàlla parce que yàlla def na fi sutura yàlla def na fi sutura yàlla def na fi sari parce que Xombol la na mooy suñu Paris la France tey jii lu mu métti dañuy toog muñ ko parce que fi muy méttee après fi lay neexee quoi kon ñun du ñu bàyyi ba mu naqare rek ñu daw ni nangam ak nangam dañuy toog affronté ko koo xam ne fii lañ dëkk fii moom lañ am mooy suñu Paris mooy suñu Amérique mooy suñu fépp waaw wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla dëkk bi nag bon yenn saa yi mu neex yenn saa yi mais jaay moo mel noonu tey da ngay lal mën ngaa lal bay wàcc jaay loo xam ne bi nga xëy toute la journée jaayoo ko nga xëy suba doo jaay mais da ngay jël démb taf ci tey xam nga njaay moo demee noonu léeg-léeg nga jaayale si ëllëg. waaw yenn saa nga jaay 2 jours. jours yi ñëw nga daal di jël ca 2 jours waaw xam ne jaay na ko daal di jël frais yooyu. yéen di ay ndaw nag ku mel ni yow mën na am bu ñu la ci gisee benn ñaar ci Xombol bariwul ndax yéen a ngi jéem a kuréelu en tant que jaaykatu friperie yi ak yeneen activité yoo xam ne bokk nga ci kuréel daal ci tëb. waaw non Xombol nag suñu problème loolu la quoi. waaw booloo bi mooy problème quoi Xombol individuel la ñuy dund quoi individuel la ñuy dund daanaka sax loolu moo la gën a sonal parce que ci biir jaay yi waroon nañoo tëgg ay projets yoo xam ne def benn genre association su ko defee ñu mën a wut ay kër su ko defee mën noo may marché boo xam ne tey bu ëllëgee képp ku ñëw pour ñu jàppale da nga xam yoon mi ngay jaar mais kii fu mu toll ku jub pour jàppale kenn da nga am problème parce que Xombol boolewul kenn ku ne da nga ne sa rox rek toog jàpp sa ñaam looloo taxit loolu moom da cee joué quoi waaw moo tax affaire bi day yeex jàmm gën a xam bu ko defee nag bon nit ki nag kenn ku ne fa nga nekk da nga koy toog rek xaar ko sa yàlla léeg-léeg njaay mi du neex day jóge ko daanu am nga compte boo xam ne fa nga di ko denc la ngay amatu si néew bu prêt jotee wala nga soxla loo xam ne nee na kët si jonn nga mën faa dem sàkk fa loo am di wuti marché waaw non xam nga am na loo xam ne mënta ñàkk quoi parce que nit ki loolu liggéey la ngay sàcc ko jamono ñoo ko quoi ay responsable la ay père de famille la kon tey bu ñu yoree benn 10 000 exemple dinañu ne jaay bii liggéey comme ñu jël benn 3 000 denc ko 7 000 ñu dépensé bala moo jaay yàlla indi leneen mais mënuñu dañuy ñëw jël lépp di ko gaspiller ëllëg di nga doom dina feebar nga bëgg koo faj doo am loo ko jël ordonnance jabar dina feebar nga bëgg ko faj doo am loo ko jël ordonnance moo war a yenn saa ngi sàcc ko xaw am tuut loo xam nga rek du bari nag mais tamit tegandaay lay doon rek quoi. waaw émission sama Njaay seet si la mënul ñàkk nga ñaax ndaw ñi nga xamante ni ñoo ngi seen kër yi di taamu lu ñuy def ak lu ñuy baax ban gàllankoor la leen mën a indi. waaw non xam nga man dama jàpp ni góor moom boo demee ba âge ba am benn âge bi 18 ans boo ko nee non waratoo toog sax di wax sa yaay muy jox la nga ndékki wala ngay woo sa papa nan ko naan man maa ngi fàttaliku bi ma nekkee bu ne man dama teel a yàlla min tiim sedd na lu ma wax yàlla moom a seddal dama teel a gëm sama man fàttaliku ma fu ma sama papa taxee di ma may 100 francs yaa ngi dégg fàttaliku ma ko fu ma taxee di ma may 100 francs fàttaliku ma ko ba léegi nii ci loolu laa ne may ñaax ñi nga xam ne ñoo fi ne man nag li may wax trouché ma parce que gars yi xam nan ma bu fekkoon damay wax loo xam ne góoma ko dinañ ni kii li nga wax gëmu ko mais man xam nan ma man li ma gëm mooy liggéey te góor yàlla war ta mën a ne kër papaam wala mu nekk kër yaayam tëdd ba yenn heure yi jot nga jug di fuddoo gi def affaire te war a jug too dem wuti loo am parce que fii yàlla moo fi nekk da ngay xëy sa war yàlla may la mais boo xëyee ni nii rek croiser les bras dara du la fekk man nag li may wax sama bopp laay wax ñeneen rek ñu wax ne góor yàlla yi nañu gëm wuti parce que jamono neexul te day gën di métti wuti dara mooy xelal bu man daal ñëw ma daal koo xam ne neex moom da ngay xëy tëj sa kër xam naa fi ñuy waaj a daaneele mooy rek jamono ji ñu gis li tax tey nga dem ba bàyyi xel Xombol link ni tey taamu naa ngeen dalal ma seen émission sama Njaay wante it réseaux sociaux yi ak ni muy doxe ndaw ñi léeg-léeg di wuññi sutura mag ñi di wuññi seen sutura waajur wala ñuy wuññi sa sutura dëkkandoo tey nan nga gis noonu lañ war a jëfandikoo li nga xam moo xam Facebook WhatsApp TikTok ak bépp réseaux sociaux boo xam ne seetlu nañ ko ci àdduna waaw non xam nga yéen li ngeen def ni dèjà li ma wax sànq rek ci commencement waxtaan avancement la quoi parce que c'est rare yii da nga daan nekk ay marché HLM nekk ay Sandaga
ñu la koy ñëw di la jëlee interview mais tey bu ñëwee yéen dëkk xombal di doomi xombal taxawul def li dañu mën ni saluer leen di leen ñaanal affaire bi gën a jëm ci kanam beneen bi ci topp mooy ay man bañaa ko man WhatsApp laa parce que man dama nekk koo xam ne dama xaw a réserve ci benn côté parce que bëgguma di tooñ waaw bëgguma di tooñ quoi question naqar deret sax neex naa deret mais boo déggoo dañ naan da ngaa naqar deret mais bëgguma di dugg ci yenn détails yi WhatsApp daal am naa ko su ma amee sama crédit woote ki ma soxla WhatsApp ma wax ak ki ma war a waxal mais dugg ci ay Facebook di dugg ci ay gaami jàmbur man talu mooy te ku koy defit na nga ko baax parce que heure bi weesu nit ku tëdd këram nga jël sa téléphone rek am sa crédit ventilo bi tiim la ngay dugg di ko yàq musiba yooyu man dama ko bëgguma yooyu quoi ni nag yaa ngi fu mel ni Xombol équipe municipale bi nekk fi di liggéey bu am solo di nga soxla li nga xam moo jëm ci wàllu place wala leneen wala say morom soxla ko lan ngay sàkk ci municipalité bi ñu jàppale ko ñu mel ni ay ndaw nekk di yëngu ci dara. waaw non municipalité bi bon dañu mën lu sant leen ñu remercier di nuyu à passage le maire Maguette Boye moom bi yàlla teg di ñaanal ko di ko ñaanal yàlla yéen bi ayef ci moom di ko ñaanal ñeneen ñi nga xam ne dañ fay nekkul te bëgg am yéene jàpp xombal te yàlla tëj ko seen loxo bu moo dee wax ci wàllu place yi mooy soxnaa ko la fois passé woo nañu bureau ñu am di waxtaan ak ñu problème place yi mooy wax leen ko ba dañ doon rey sax parce que dama ne leen affaire yi noonu mooy dafa xombal liñ koy attunu te place yi ñu yor nii métti na métti boo xam ne da ngay dem débrouiller woo sa menuisier ñu taajal la nga korkoral après ñu ñëw taxaw feeku yenn somme yi muy 3000 francs par weer mais méttiwul sax mais métti na ci benn côté parce que du chaque jour ngay liggéey du chaque jour ngay jaay du chaque jour ngay jaay di leen lancer appel di leen wax ne ñu gën a jàppale parce que ñu xamoon lu fi ñu dëkk te ñu xombal lañu ñoom nag da leen di ñaanal yenn bi oyof seen kaw ñaan yàlla ñu defar xombal parce que ñun defar xombal mooy suñu mbégte mooy suñu fierté parce que bu dul ñun sax di suñuy doom parce que ñun xombal la ñuy yeewoo xombal la ñuy fanaan xombal la ñuy dëgg yàlla daal suñu xol sedd na suñu xol sedd na ba tamit dina am lu ma ci borosawaale démb te ma demee jumaa ji sama xol dafa sedd parce que moo gisee ministre de l'Intérieur toog le maire toog ñun ngay toog ma gis loolu ma xam ne ñu xombal rek moo war ni parce que doo ñu xombal doo ñoo toog kon tey bu fekkee da nga nekk nit koo xam ne ku ñàkk ñaan nga loolu sa xol da cee war a sedd quoi parce que politique moom fu ci ne rek da ngay wut mais bu jeexee jeex na quoi ñu boole loxo yi ànd defal xombal waaw xombal bu baaxee baaxul mëgee baaxul Lamine Gueye baaxul Antoine ñun ñëpp la baaxal kon nan boole lépp rek di benn ñu defar xombal quoi. man ci kontaan naa. waaw yow nag wax dëgg yàlla dégg naa ci yow macha allah parce que tamit lii ngay def nii non yombul quoi vraiment yombul jàmbaar nga wax dëgg yàlla am nga benn ayefta goo xam ne bi ma la ko waxee rek bër gi dem laa la ko nga ni ma nan jàpp dem ma la noonu nan bàyyi ba samedi xam nga tamit wax dëgg yàlla dama lay gën a ñaanal li nga nekk nii nga dem ba mu nekk ay studio parce que wax dëgg yàlla lii yow yaa ngi fekk benn góorgóorlu bu nekk ci ruxam rek nga ne xaar ma lancé ko pour jéem a gars yi jéem koo xam ne demee noonu xam nga loolu amu sa fay quoi wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla bon di ñaan daal liggéey bi yàlla ne ko yàlla gën a ful ñu jëm ca kanam quoi macha allah maa ngi nuyu sax sama gars yi ne fii ci ginnaaw nga xam ne nii ñooy waa gëm sa bopp garab gi mooy gëm sa bopp ndax yi nga gis ni yëpp ñu toog fii ay borom métier la ñii ay maçon la ñii ay menuisier la ñii ay jàngalekat la bu ñu liggéey bu wàcc fii la ñuy daje ñu teg suñu ataaya toog jàpp suñu ñaam ne suñu jàmm bu wàcc jotee kenn ku ne dem sa njaboot maa leen sant leen gëm sama gars yi ma leen fàtte ñuy fàttali mbokku internet yeeg mbokk yi nga xam ne ñoom ñu bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bu Xombol Link ak seen page YouTube bi nga xamante ni moo nekk ba tey rek ci fi nga xam ne mooy Xombol Link wante di ñu topp ci page Facebook bi loolu nag nekk loo xamante ni waxtaan bu dagaan si woon rek wan ni yoon ndaw ñi nga xam ne ñoom ci kër yi di taamu lu ñuy def wala ñuy tànn métier dégg ngeen fi ñu wër yëpp ci réewu Afrique moom Monty di Mamadou Niang moo tax ma ne ko leeralal ñu Monty ndax tur bi olofewul dafa xaw a naare. non tur bee baax Monty baax léegi nag suñu borom def macha allah ñu ànd ak moom ci waxtaan wu mel nii ni mu ko waxee loolu mooy li war Xombol Link parce que dama naan leen seen moomeel la yéen waa Xombol ak képp koo xam ne yor nga am njaay bëgg ñu fësal ko bëgg laa seet si xam say jaar-jaar boo jokkoo ak ñun ñu ñëw macha allah ànd ak yow ci waxtaan woowu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen web rajo ba tey bu Xombol Link ndax li ñuy wax ak yow ñu dina jàllaat ci rajo bi macha allah di ñetti chaîne yoo xam ne lépp ci groupe média Xombol Link la bokk ñuy béggee bu baax a baax ki nga xam ne moo nekkoon
ci caméra bi Pape Sidia Fall wante rek di jaajëfalaat baax a baax équipe technique bi nga xam ne yëpp wootu nañ ci monteur yeeg ñoom ñëpp ci xombol link rawatina Fallou Thiaw mi nga xam ne suñu confrère la di ñu moom tam bu baax a baax di monteur wante di caméraman journaliste di jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi yëngu ci ñu wër xombol link ngir rek li nga xam ne mooy fës bi ak mandaxe gi gën a jëm kanam soxna Fatou Dieng Fall moo àndal yéen seen émission sama Njaay di leen jox dig daje ci beneen ndaw bu mel ni Monty nii ñu wane am njaayam fësal ko ngir ñeneen di rey si ñoom jërë ngeen